What up guys, what up la famille comme d'hab yaa ngi sa canal family 221 TV guys ak sa frère le Sénégambian boys Mr Thiam gars yi ñu ñëw ci beneen chronique ñu ñëw wax ci showbiz ñu ñëw wax ci hip hop ak le groupe Akatsuki SN ku wax Akatsuki wax Khalil ku wax Akatsuki wax Tala ku wax Akatsuki wax Element ku wax Akatsuki wax ki nga xamante ni mooy Soro mu nekk quatre yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk pour l'instant ci groupe bii di Akatsuki bref gars yi ñoom ñu ñëw tey ci beneen clip ci beneen news ci beneen projet ci beneen vidéo bu tudd flamme nag boo déggee tur bi rek peut-être dina la voyager dans le monde de l'amour quoi moo tax gisoo cette fois ci gars yi dañoo war a wàccee dañoo wàccee tempo bi dañoo wàccee niveau bi parce que quand on parle de l'amour les paroles deviennent douces comme ni ñu koy faral di waxee quand on parle de l'amour les agissements ralentis loolu laay tooññi sama gars yi quoi moo tax cette fois ci dañoo ñëw xam nga ak ci tempo bu douce ak ci tempo boo xamante ni bon dañuy comprendre xam ni son bee ko laaj thème bi ñuy aborder ci son bi moo ko laaj flamme mu nekk seen new vidéo pour démarrer qualité image top nickel rien à dire qualité image top nickel son bi tamit bon côté lyrics écriture bind bon paroles yi mooy loolu noonu par rapport ak thème bi nga xamante ni moom lañ ci développé muy thème muy mbirum mbëggeel écriture bi ça colle bien ak li nga xamante ni ñoom moom la ñuy développer à travers li nga xamante ni mooy vidéo bi comme pour dire que ni gars yi léegi ils ont compris léegi ils ont compris que ni il faut être polyvalent ci game bi li tamay ne benn tontu la ci tontu yi nga xamante ni ak Akatsuki yi ñu ngi koy tontu ak par rapport ak projet yi nga xamante ni ñu ngi koy génnee à chaque fois quoi peut-être gars yi dañoo foog ni ñoom ci benn tempo rek la ñu mënee wala boog ci benn mélodie rek ci benn rythme rek la ñu mënee mais gis nga bii pas dañu ñëw génn ci beneen niveau boo xamante ni franchement parlant man ça m'a surpris parce que bon Akatsuki xaaruma leen woon franchement parlant ci côté bii nii quoi mais ils m'ont vraiment surpris et ça dafay montrer li nga xamante ni mooy la polyvalence des gars dafay montrer li nga xamante ni mooy la polyvalence de Akatsuki mën nga nekk rappeur di def hip hop mais il faut aussi nga am beneen caay-caay bu nekk si yow muy nekk musicien maanaam être polyvalent quoi parce que tey lu tax ma ne il faut être musicien il faut être polyvalent tey pour nga jaay sa musique fan yii yëpp gis ngeen su may def chronique ci hip hop su may def chronique ci musique li may gën a li may accent bi may mettre ci suma chronique mooy au niveau international bi ndax dafa am solo gars yi game nañ li ñuy game Sénégal rek wala boog liggéey bi warul ma da yem Sénégal rek quoi booy xool c'est important gars yi ñu nekk des musiciens au-delà de nekk rappeur rek bi ñu leen di xamee quoi au-delà de musique hip hop rek bi ñu leen di xamee tey flamme boo ko dégloo da lay voyager loo yéen a ngi fàttaliku sama gars yi ay tempo kabalov yooyu noonu ngay xaw a am ci son wu Akatsuki bi flamme boo koy déglu dina la jox en même temps gisoo Element boo ngeen xoolee partie wu Element laa muy bee xaw a tàkk nag Element bu ngeen di déglu partie di ngeen xaw a sentir tuuti foofu changement de tempo bu muy indi maanaam dafay mel ni ku lay jëlee niveau X yóbbu la niveau Y moom dafa ñëw foofu raga dancehall bu slow ngay gën a am foofu noonu quoi ci moom ci musique mi partie musique bi mu ci def raga dancehall boo xamante ne dafa xaw a slow moom ngay centre foofu noonu kon gis ngeen transition bu am solo la def ci son bi boo gisee bi yeneen gars yi ñëwee dafa mel ni benn tempo bi rek ñoom ci lañ nekk mais Element bi mu ñëwee dafa kase tempo bi dafa kase rythme bi ñëw jëlee la fële indi la yóbbale di la voyager loo ci beneen tempo ci beneen mën li bët di gis xol di ko yëg nopp dégg tànk di dox moo feeñ ci suñuy jëmm kon lu fi jar changé jikko mbëggeel du caaxaan tax caaxaanew ma mbëggeel bi na ci man fondement bi tabax suñu relation moo gën dëgër si man en tout cas gars yi c'est du lourd en tout cas gars yi c'est trop dope man j'apprécie bien Akatsuki fi ñu fëlee tey juste pour wan Sénégal yi beneen facette bi nekk si ñoom nekkul rab bu dëgër bu saxaw bi rek la ñu mëne mais quand il s'agit de sentiments tamit quand il s'agit de l'amour ñoom dañuy war a ni que ils sont là et ils sont présents chapeau à Akatsuki chapeau à Nego nee naa ne été bi du yomb tax gars yi ñu ngi ñëw ak ay projets yu lourd ñu ngi ñëw ak ay projets yoo xamante ni c'est vraiment cool en tout cas li ma hip hop Galsen gars yi lii la ñu xaar ci gars yi ñu indil ay nu vidéo ñu indil ay projets yoo xamante ni
dafay méngoog ñun suñu attente par rapport ak ñoom. Chapeau à Akatsuki, chapeau à néegu rap Mr Thiam la gars yi comme ni mu koy faral di waxee li Sénégambien boys gars yi bu ñuy fàtte ñuy abonné like di partager des vidéos la famille comme d'hab bravo.